ndigal sell sukkar bayu bal ndigal sell sëñ Cheikh Ndigal jaamu yàlla la buy liggéeyal Serigne Ismaïla Diouf. mais de sëñ Cheikh Ndigal Sène. nee na moom Serigne Cheikh Ndigal Sène. bëggi ma ref waliw. nee na bëggut a doon waliyu. bëggi ma ref a Serigne. bëggu la doon sax Serigne. wa Abdullahi. nee na li mu bëgg daal nee na mooy doon jaamu yàlla. wa xaadimu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah. nee na di liggéeyal nag Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah. ndigal sell sukkar bayu bal ndigal sell sunu boroom jaayante na ak way gëm ya aljana ci seen ñaq seen deret seen alal ba ci seen ñoon yoon ya jëm ca yàlla bari lool waaye jaayante di yoon wa ca gën a gàtt fab sa jëmm jébbal sab sëriñ mu dox sa diggante ak sa boroom keem ni nga xamante ni noonu la ko suñu boroom digle moo tudd Daaru Salaam Diané fii la sëñ bi njëkk a lotissé ci àdduna tudde ko Daaru Salaam le 4 janvier 2001 la ko sëñ bi sanc waa dëkk bi yëpp ne dañ fiy ñibbisi sëñ bi mu lotissé ko waaw fii 2001 lañ ko sanc 2001 lañ ko lotissé. daara bi mooy ñiiñax ki ko fi toogal mooy Serigne Mbaye Sène daara bi 2002 lañ ko samp 2003 la sëñ bi ñëw fii ret daara ji sëñ bi da koo ret rek keroog mu ñëw def fi mbaar nekk ci mbaar mi ba mu mot ñeenti weer liggéey bi pare sëñ bi ñëw ubbi daara ji. daara ji ñu nekk mooy daara sëñ Cheikh Ndigal bu nekk fii ci Kër Gane te sëñ bi duppee woon ko Touba Diouf mi ngi ko sëñ ci atum 2004 la ko sëñ indi ma fi. bésub dimanche 2006 ci weeru mars ci lañu sanc daara ji le 6 mars 2006 ci lañu sanc daara ji Daaru Salaam Belki. fii ngeen ñëw tey mooy Baxdaat Cheikh Ismaïla moo ko tuddee woon tur woowu nga xamante ni daara ji ñu ngi ko sanc 2006 sëriñ bi ñëwoon fi 2007 nga xam mooy juróom-ñaareel yaakaar naa ñëwam fii Njàmbur. fii mooy Touba Kalir daara ji sëñ Ibrahima Tine moo ci nekk sëñ Cheikh Ndigal Sène samp ko fi taxawal ko diine mu nekk ci diine bi di liggéey ak taalibe yi. fii moo di mooy Mbayar quartier bi mooy Njaajaañ fii nag ñu teew fii ci barab bi moom daara bi yàgg fi dañoo jeg wala ñëw fii. daara bi mooy soobeem sëñ bi ci mbaaxam maam Thierno Diouf la yónni woon mu ñëw redd ko 2012 la ko redd ci at moom it la sëñ bi ñaan ci mbaaxam ba ci at mañ ko redd ci lañ ko miir 60 mètres sur 70 mètres 60 sur 70 ñu miire ko ci at ma dagg ko ay kees ci mbaaxub sëñ bi. mu toj àll ya góorgóorlu ndaw ñi sóob leen ci diine akuk taalibe sanc daara yu bari yu mel ni Daaru Salaam Ñiiña Touba Diouf Baxdaat Daaru Salaam Belki Soobeen Touba Kalir Mbayaar ba ca Casamance ak Njàmbur bàyyiwul fenn di fa yar di tarbiya ak di defar taalibe yi
sëñ bi ñu ngi jébbalu ci moom 90 ñaareelu nganu sëñ Ismaïla bi muy gane si sëñ bi bés boobu lañ jébbalu muy bésu samedi kuñ doon wax xooxaan seen ngan googa moo ci demoon ñëw fekk ñu toog ma ak samay nijaay ak suñuy dëkkandoo ñuy mariage muy wax diggante sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal ba ne la ma gis fee daal ku fekk mu doon jamonoy Serigne Touba ak maam Cheikh Rahim Fall boo demee fee di nga gis lu mel noonu mbaa nga gis leen ñoom ñaar. ba ñu jébbalu ci moom xamuñu sëñ bi li mu mon xamuñu li mu doon ndax boobu ay tuut tànk lañu waaye dégg naa daal mu wax ne saa yu ñu mosee ànd ziyaare ji ko booba jébbaloo guñu ànd ak suñu waajur bu góor day wax ne doomu Badara ñing bii day bu jébbalu woon ci man ba cër gi ma ko na ma jox ko ndax damay yëg ne saa yu ma ko gisee rek damay yëg ne am na lu war a jóge ci man dem ci moom sëriñ bi yor mébét googu xam naa mébét googu bàyyiwu ma loola di ma omat ba tabal ma ci ay loxoom ma def ci moom aslamti nafsi at ma nag comme 1987 ci la ñu dugg école booba jébbalooguñu ñeenti at lañ ci teg ñu jébbalu ci sëñ bi 91 la ñu jox sëriñ bi suñu bopp. bi mu waxee loolu rek mu mel ni dañ maa pikiir dara ma sànni xob yi ma yoroon di mariage daal di ne bëreet jóg ne man daal damay jébbalu ji ñu ne ma ndax dangay kaf man ne kafu ma de damay jébbalu ji ndax xamu leen ma kaf ma jóg ma ne xooxaan ndax mën nga maa yóbbu ba ma egg mu ne mën naa laa jàpp boo ci sëñ bi xooxaan moomu laa àndaloon ak sama benn doomu ndey bu ñu doon wax Saliou Faye wàcc na liggéey sax moo jur jàngalekatu alxuraan bee maa ngi jébbalu ci sëñ bi ay booru timis ci néeg boo xam ne ñoom sëñ Thierno mi nga xam ne moo njëkk a tarbiyewu ci sëñ bi ñoo ko defoon foofu ànd koog waa Njàmbur néeg booba ñu ngi ko tudde woon mag moom ca biir wurumbal boobu laa jébbaloo bésu samedi ci ay booru timis lii daal mooy sama digganteeg sëñ bi ci li ma mën a wax waaye baatin ba moom sëñ bi moom moo ko xam. sama digganteeg sëriñ bi 1990 laa jébbalu ci moom te turu sëriñ Cheikh Ndigal ci boppam maanaam turu sëriñ Cheikh sëñ Modou mii te sama moo ko dugal ci sama nopp ndax daa toogoon ak man ne man daal li ma gis Njàmbur yéem na ma bu ma sañoon daal nga jébbalu fa ndax ni ma gis nit na di def loolu daal wax dëgg yàlla mosuma ko gis ba ma juddoo ba tey xibaar ma ko ne ma nag bu mboj ma ñëwee na nga dem te it na nga jébbalu ci sëñ bi boobu ba may dem sëñ Ablaye Sy mii la àndaloon ba ma demee gis sëriñ bi jébbalu ci moom keroog ba ma ko déggee nag la ma doy te lii ma def ci moom itam muy laxasaay ba ma ko déggee laa ko yor ci sama xol. 1990 ba 2002 ma soog a loolu laa liggéey ak moom 2002 mu toogloo ma ab cheikh. sëñ bi ñoo ngi jokk ci moom 1997 bi ñu jokkoo ci moom 1997 96 laa bëgg a wax di ko liggéeyal ba déwén sax 1997 mu njëkk ñoo gànnee si fale fi ñu njëkkoon a samp bi mu liggéeyal si 1997 di ñu gànne si ba at bu ma seexalee ñu door a doxu si fii. man ba ma jébbalu ci suñu Cheikh Ndigal Sène dama jóge fii ànd ak sama papa ñu dem ma toog ak sëñ bi gis ko mu doy ma lool ma ne ko papa mu ne mu wuyu ma ne ko man de dama bëgg a jébbalu ci sëñ bi mu ne ma ne ko waaw léegi mu wax ma ne loolu de mën naa nekk léegi sëñ Baara ñëw doy ma lool ma yaakaar ne kii moo nekk sëñ Cheikh Ndigal léegi ñu toogaat tuuti sëñ Amad Seen ñëw toogaat ma ne ko papa mooy ma ne ko kan mooy sëñ Cheikh Ndigal Seen ndax dama bëgg a jéblu damay bañ a jéblu sax te du ma xam ne kii mooy sëñ Cheikh Ndigal Seen sëñ bi gëstu ma ne lu mu wax ma ne ko man de dama bëgg a jéblu ci sëñ Cheikh Ndigal Seen mu ne man mii la de ma ne ko yaa nekk sëriñu sama nijaay bi fii ñëw
muy siñ laat mu ne ma waaw ma ne ko dama bëgg a jéblu mu ne mën ngaa jéblu ma jéblu ci moom 2001 laa jéblu ci sëñ bi di ko liggéeyal ba 2008 mu siixal ma boole ma ak taalibe yi ak mbooloo mi yëpp ñuy liggéey ci daara ji boo fii ñu toll. bi ma amee juróom-ñaari at la ma sëñ bi yëkkati jox ma sëñ Ismaïla ba fa nekkee ba taawam sëriñ Xaadim moom it mata dem daara ci jamono yooyu mu boole ñu joxaat ñu sëñ Saaliw ñu nekk fa nga xam ne lu mu gàtt gàtt war nañ faa def fukki at wala fukki at yu teg loolu it ñu sante ko yàlla bu baax a baax a baax. liggéey bi ëpp solo bi ñuy liggéeyal suñu boroom mooy liggéeyal ko ci jaamam yi tey Cheikh Ndigal Sène samp lu ëpp 400 daara sanc ay dëkk def fa lépp lu mu war a am dispensaire boulangerie ndox daara école léppam di diine tax fépp fu mu sanc def na fa jàkka mbaa juma teg ndaw ñi ci yoon dimbale mag ñi lépp lu muy digle moo cay jiitu ci doxin ci pasteef akuk taalibe tey jii bokk na ci cheikh yi gën a ràññeeku ci yoonu murit te lépp mu jëlee ko ci keppaaru Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yàlla nañu ko yàlla fayal. mooy daara ji moom xam nga comme dama am ñaari daara beneen daara bi mu ngi Casamance daanaka dongo yu ndaw yëpp foofu la ñuy nekk foofu la ñuy jànge bu nawet bi génnee nag dañuy ñëpp si fii ñu door njàng mi waaye fu mu nekk nii moom daanaka ay acteurs yu tuuti ñoo fi nekk waaw waaye dañu fiy def taalu jàngu fale chaque ngoon ñu taal ko gune yi di jàng ci loolu daal lañ nekkal sëñ bi. ndax daara moom boo ko déggee mooy tarbiya ak jàng alxuraan ak liggéey te wax dëgg sëñ bi moom dem nañu ba loolu moom ñoo ngi koy jéem fii sëñ bi bi mu fi ñëwee bi ñu fi sampalee fii daf noo diggal nuy jaamu yàlla di ko liggéeyal fi mu ne moom boobu ba léegi moom at bu ne ak nawet bu ne xale yi dañu jàng alxuraan ak mag ñeeg taal bi ñëpp di tarbiyawu ndax boo ko seetloo bi ngeen njëkkee ñëw da ngeen a gis dongo yi ñoo ngi jàng fi mu ne ba léegi sax ni muy doxe moom noonu la fii moom jàng alxuraan ak liggéey ak tarbiyawu mag ñi ñoo ngi ci àll bi di liggéey di indi ci daara ji fii it lu waay indi sëñ bi rek lañ ciy liggéeyal amuñu beneen soxla lu dul liggéeyal la sëñ bi rek. waaw daara ji ni muy doxe mooy ni ko sëñ bi tërale rek sëriñ bi moom daara ju mu samp june dana fa samp lu jàkka ñuy julli waxtu yu juróom balaa dara xew dana taalub jàngu bi nga xam ne moom la ñuy jàngale alquran loola moom ca bees ba la ma won ne jàkka ji fii la war a ne taalub jàngu baa ngi nii fii lañ war a da jànge alquran julli juróom yi na ngeen ko fonk bu leen faat waxtu taalu jàngu bii itam saa su ne dongo yi nañ koy wër di jàng alquran loolu moom keroog ca bees ba la ñu jox ndigal lool boobaak léegi itam wax dëgg yàlla loolu rek la ñuy def toujours nodd bi day jib dongo yi góor ñi ak jigéen ñi ñëpp yeesal seen njàpp ñu ñëw ci jàkka ji julli. ni ñu sëñ bi jànkale ñuy doxale daara ni sëñ bi di doxale noonu la ñuy doxale muy liggéey jaamu yàlla ak liggéey ak jàng li nga xam ne moom mooy tout tànk yi duñu majaal añ duñu majaal reer duñu majaal ndekki lépp fi lañ koy defe yoon yi nag comme yoonu Baye Fall da cee rax moo tax mag yi moom yenn saay bu ñu amee ay liggéey yoo xam ne da koo jar mag yi nañ dem ci àll bi yëngu fa doog a ñëwaat waaye xale yi moom kenn du yëlwaan añ kenn du yëlwaan ndekki lépp fi lañ koy defee ci njàng mi itam dañuy jàng guddi di jàng fajar di jàng bëccëg ba midi jot ñu gontu jàng ba takkusaan jot ñu bàyyaat bu ñu continuer maanaam toujours dañuy jàng rek moom xale yi itam ni ci gën a bari nangu ma dem ci àll bi am nañu ci itam nag waaye bëriwuñu
ndax ñi gën a néew doole moom fii laa bëgg ñuy toog ndax ñu mën di jàng maa ngi nag ñoo nekk ci daara yi ci àll bi yor liggéey daara yi àll yi. daara bi it niñ koy doxale ci mbaaxub sëñ bi mooy ni ko sëñ bi bëggee rek noonu rek lañ koy jéeme di nekk fi di jàngale alxuraan ci mbaaxub sëñ bi ndax ñiy toog ñëpp kenn feru ci woon ijji mais ci mbaaxub sëñ bi yaakaar naa dem rek lañ mujj a wàcce kaamil te loolu yëpp ci mbaaxub sëñ bi lañ ko def di jàngale alxuraan di toog di julli di woor ci li ñu nokk sëñ bi santaane rek. heure bu jot rek ñu not ma jàpp gaa yi yëpp jàpp ñu dem ci jàkka ja julli ñu toogaat di déglu sëñ bi rek ñun daal ci loolu lañ nekk. dongo yi moom duñ majaal yi waaw ci mbéy mi la ñuy lekk waaw ci mbéy mi la ñuy lekk ak xiiwalu sëñ bi rek waaw. joxe na ndigal itam ñu jufi julli juma fii keroog ba mu ko sañcisee la ma jox ndigal ñu di fi julli juma sañcaan booba itam am naa beneen ngeneel gum ma ci defal ndax sëriñ bi bés bi nekk bésub daara ji di yóbbu ndogu bi yàlla dafa dogal keroog bi ma tabaxee jàkka ji bu jébbal ko caabi yi mu ubbisu ko ci weeru koor ba mu génnee daf na Seydina Aliou ana nga ma ne ko maa ngi nii mbooloo mi yëpp teew mu ne joxe naa ndigal ñu julli juma ci dëkk yi wér yi fii yëpp ñu julli si fii juma waaye it danaa la ci may beneen garaat moo 2 fukki fan ak ñeent ci weeru koor def naa ko muy sa bés jaratul ngay indi ndogu sa ndogu fu 2 fukki fan ak ñeent joteeti ci weeru koor danaa ànd ak njaboot gi yëpp ñëw fekk si la Daaru Salaam Belki nangul la sa ndogu loolu it di ngeneel loo xam ne wax dëgg ñu ngi koy sant sëriñ bi ndax suñu mën-mën taxul mu def ko suñu am taxul mu def ko da koo def rek ci yërmandeem. fii ab tool la woon waaye gis nga ni mu sese ci xur bi to fii ñu nekk nii ci diggante ñaari dëkk yi mu nekk képp ku fi nekk ci dëkk bi xam na ne kenn mosu fee jaar guddi ndax dañ doon wax ne ku fi jomee guddi ci ni ko séeréer bi di waxe ku fi jaar guddi ba gis dara di doo weer dangay dee waaye ba ñu fi sëñ bi tegee ba tey gisuñu leen dégguñu leen lu jut sëñ Cheikh Ndigal Sène. sëriñ Cheikh Ndigal Sène fu mu rek daara il faut mu def fa jàkka ndax ñun xaqiiqa ak sariya la ñuy doxal xaqiiqa ak sariya mooy ci li ma xam daal ñun dañuy woor di nat asaka di nat muurum koor di liggéeyal sëñ bi di dem Xelkom bu wootee ñu dem bu ndogu jotee ñu dajale ko def ndogu dem ca sëñ ba siyaare ko sëñ bi ñaanal ñu yokkal ñu sëñ bi dafa ñëw yeesal sunu diini bi nga xam ne ñun séeréer yi daanaka sunu diini bu soree sëñ Cheikh Ndigal Sène ak sëriñ Ismaïla Diouf Nourou la maanaam moo tax mu law ba baawaan bu séeréer yi yëpp kenn jooyatul ñàkk diini kenn jooyatul ñàkk a doon murit kenn jooyatul ñàkk a nekk Baay Faal. damaa xëy ci subata rek di doxantu ni gis fi muy julee ma ñëw dal koy nat fekk may dem am fu may dem ma nat ko dal koy te samp fi ab weñ bi ma ñibbisee dem wax ko mu ne ma foofu day ñawer foofa bu ñu xamoon la ma def foofa kenn dootul julee këram loolu yëpp ci jaar-jaaram la booba dara amu fi dëkk bi loteesu wuñ ko ndox amu fi du ndoxum teen di robinet dara amutoon fi boo fi ñëw bu doon bëccëg tey da ngeen ay gis dëkk bi ni mu toll loteesu nañ ko lépp baawan na fi école amutoon fi école tubaab ak yëpp amutoon fi lépp moo ko fi def fii moom lu fi nekk rek siñ bi la. séeréer yi si réer gi ñu nekkoon ak ñàkk a jàng lislaam gi ñu nekkoon ak ñàkk xam diina loolu lépp moo ko génne si ñoom samp ay daara teg fa ay jàngalekat samp ay daara ñiy bay di def lépp seexal ay nit tàggat leen
sampal leen ay dëkk ñuy toj dëkk yooyu te dëkk bu si nekkit kenn ku ne gis na dama koy taxawee nga xam ne bu rëddee daara ji rek da lay rëddal jàkka wutal la jàngalekat teg fa ngay jàngale alxuraan nga xamante ni moom bañ na ko ba bëggu ta rëdd fenn daara ja njëkk a tabaxu jàkka ja waaw daara jeeg taalu jàngu bi mooy jiitu si lépp te yaakaar naa noonu la ko mag ñi daan doxale te li muy digale mooy nañ jaamu yàlla nañ liggéey te bu ñuy tooñ te ku ñu tooñ nañ ko jégal waaw loolu daal maa ngi ci soñ sama bopp di soñ njaboot gi nga xam ne ñoo ànd ak man ci liggéey bi ma liggéeyal sëriñ bi ndax niñ koy waxe sëriñ bi jàngaluñu boppam moom daf ñoo nampatal ci yàlla ba noppi nag doog ñoo jàngal liggéey jëme ci yàlla. sëriñ bi dafa matal lépp boo ko lambee ci jaamu yàlla nga yéemu nga ne addunaam yëpp jaamu yàlla boo ko lambee ci liggéey nga ne sëñ bi xamul dara liggéey rek la xam te noonu mu mel ci loolu la ñu nampatal sëñ bi day mbéy mu yaatu Casamance yaakaar naa daara yu njëkk yi sëñ Cerno mu ngi fi di ma dégg dafa mel ni Casamance la njëkk a sëñ ci ay daara ci jamono joo xam ne sëñ ci fa daara jafe na Koupantoum boo fa demee ay daaraama nga fa yoo xam ne dañuy mbéy mu yaatu boo ñëwee Mbuubeen gii nga xam ne mu ngi ci côté ngin gineew yaakaar naa la muy béy foofa mënee su koo lijjanti ay tracteur saax maag boo fa demee la muy béy foofa mënee su koo lijjanti. comme wàllu mbéy ak càmm sëñ bi comme loolu la doon du luñ koy jàngal xam nga loo xam ne mënoo ko woon moom lañ lay jàngal waaye diine ji daa am lu mu fekk ci sëñ bi daa fekk muy sàmm di béy di juula daanaka loolu lépp sëñ bi bàyyiwu ko sëñ bi mu ngi yëngatu fu ne mu ngi béy Casamance mu ngi béy ci toolam yi ñuy wax Daaru Salaam Mbuubeen mu ngi béy Koupantoum mu ngi lijjanti yeneen daara itam mu ngi fay béy ay tracteur ak i fos ak i nag sëñ bi moom daanaka yëngatoom lépp lu lislaam soxla rek sëñ bi dugal na ci loxoom mu ngi commerce itam te it mu ngi jàppale ay commerce di jàppale ay béykat di samp ay daara di defar ay nit sëñ bi daal boo nee lislaam la rek lislaam moom bawul dara lislaam daal weesuwul jaamu yàlla liggéey bu la yàlla mayee ndimbal ba nga mën a defar nit nga defar nit sëñ bi daal loolu lépp la dajale waaw mu ngi béy mu ngi sàmm sëñ bi am na ay nag am na ay gëléem lu ne am na ko lu nit ku baax di am rek sëñ bi am na ko waaye loolu lépp de koo ñor li ko ñor daal mooy jaamu yàlla liggéey defar doomu aadama lii daal moo gën a doon activité sëñ bi nga xam ne moom daal mën nañ cee wax te ñëpp xam ne lii ñuy wax lu am la. ndax boo xoolee bu dee wàllu hôpital bi mu fi njëkk a jëf moom moo jël xaalisu boppam dugal ko ci jël ak njabootam itam dugal ci ñu ne si di faj yemut foofu ndox la njëkk a indi muy forage nga xamante ni ndox fu mu amul rek mel na ni dara amu fa wala dara sottiwu fa nga xam ne lépp lu mu mos di dox rek moom du intérêt personnel am moom waaw njariñ la loo xamante ni bu ñëwee rek ñëpp a koy bokk waaw moom si loolu rek la ne ndax dispensaire nit ñee ciy faju boulangerie li muy lakk ci ay mbuuru yooyu yëpp njëriñul doomi aadama yi la ndax li nga xam ne boo ko manqué wuti ko li gën mooy nga fexe boo indi ko ci sa wet waaw mu lay jariñ di jariñ nit ñëpp moom nag loolu la xam loo tax yooyu yëpp mu bëgg rek lépp loo xamante ni day tax nit développé ci sa wàllu àdduna mu jàngal ñu ko di ñu ko wan itam lépp luy taxit nit am àjjana am martaba bu kawe ci boromam it mu teg ñu ci teg ci ak njabootam waaw. ndigal sel sukkar baay bal ndigal sel ndigal sel sukkar baay bal
jëmm ju dëggu am loolu ngor te bari pasteef bari lool yërmande dara du yitteem lu dul defar doomu aadama sëriñ bi wax ci moom lu jafe la xanaa rekk ñu wax ci moom li ñu xam ci liggéeyam mooy bi ko sëriñ bi yenee yen bii ci kàttanu yàlla ak doole Cheikh Ismaïla Diouf Nourou Dah nga xamante ni ku xamoon séeréer ni mu demee woon bu njëkk ak tey jii changement bi ci am te dégg loolu sant nañ ci yàlla bu baax. seen Cheikh Ndigal jaamu yàlla la buy liggéeyal sëriñ Ismaïla Diouf ndax moom nee na liggéey bii may liggéeyal sëriñ bi maanaam loolu mu wax ci jaamu yàlla ak liggéey bi nee na ñun xeetu séeréer ñaari saabu moo ñu mën a set muy xaqiqa ak sariya ñaar loolu yëpp boole daara joo xam ne samp na ko dina fa samp jàkka samp taali jàng alxuraan te itam samp fa daara mbéy loolu lépp lay boole di béy di jàng alxuraan ak di liggéey loolu daal lay boole. moom ñëpp a ko xam ndax moom ci ñaar rek la ne jaamu yàlla ak liggéeyal sëñ Ismaïla rek la nekkee ak defar doomu aadama yi kon kooku yomb naa xam le ndax man mii di wax ak yéen pour mu gën a leer rek ci defar bi ñu sëñ bi defar boo ku ñu gis ni nga foog ni lii dañ koo doon ñun doon ñu lii ay mbiru làmb la ñu woon kon loolu rek doy na ci xam le sëñ Cheikh Ndigal Sène ñun ay mbiru làmb la ñu woon dañ doon bëre topp di fo di def lu ñu neex waaye sëñ bi moo ñu jàpp defar ñu ba foo neexatul ci ñun lu dul jaamu yàlla ak liggéeyal sëñ bi dara neexatul ci ñun kon kooku xam le sëñ Cheikh Ndigal moom loolu feeñ na foofu. yërmande bi nga xam ne moom la sëñ bi nekkee sama digganteeg moom ak ñëpp ma yaakaar ne daal sëñ bi moom yërmande la ci xeet wi waaw ndax loolu la doon ci man te loolu it la doon ci ñëpp ndax xam nga defar nit daa doon lu yombut waaw te man mii nga gis bi may topp sëñ bi boobu kenn mën da xam ne mën naa dem ba niroo ab taalu bi rek niroo ko rek waaw kon bu ma demee bu nga xam ne fu ma dem ñooñu dañuy jaawale sama tur loolu sëñ bi rek boo ko mën. ñii ngay gis boo leen xamoon nga xam ne sëñ bi def na bi dara kon man mii kon mën naa xam ne yegg naa ci sëñ bi dara ndax fekk la nga xamoo dara jàngoo amoo dara sëñ bi defar la defar say mbokk defar say jege ñaale ñëpp defar dëkk bi nga xam ne dëkk bii ku ko xamoon dëkk tur bi muy Ngoye da nga xam ne sëñ bi moo yéeme dafa yéeme mbir lool ndax moom fu mu teg tànkam foofu dara nekk fii kon wax dëgg loolu moom yëg-yëg bi moom bu ma fanaanoo fi di ko wax itam man ma ko wax bu mu jeex. mooy jëm joo xam ne ku seen muy dox nga xam ne dégg nga ne di dem bu waxee ak yow nga xam ne jama ngi nii toog ci li mën a wax ci moom mu nekkit koo xam ne doomi aadama ci boppam moo ko yit defar doomi aadama moo ko gënal lépp lu dul loolu ndax sëñ bi fi mu ñu jële ak fi mu ñu indi wuute na lool ndax bu xëyoon bëgg ñoo yóbbuwaat fam ñu jële dina metti ci ñun lool ndax ñii ñëpp ñi toog ñëpp xam nañu ne man bu nekk doon sëñ bi ba nii billaahi wallaahi maa nga ca leneen la tax maa nga ca leneen man li gën a senal séeréer moo ma gënoon sonal ci kaw suuf muy jinne ñii ñëpp xam nañ ko fu ne jël nañ ma wer nañ ma ci àll bi ak fu ne ñu may def loolu amut di ma ko waxloo ba ma gisee sëñ Cheikh Ndigal la faj aajo yëpp kër gi ma nekkoon lakk na 20 fukki yoon ak benn ba ma demee ci sëñ bi mu ñaanal ñu waa kër ga dem fa ñu ngi nii toog sama maam mu ne ko bu ngeen nangulee kii kër gi fay bañ nangoo la kër gi géjalak ba fii ma toog te jine kese moo ko doon def fekk koo xam ne mosu da doon dara te doonu doon dara
nga defar ko ba mu doon dara nga defar ko defar ñi mu àndal defar këram defar léppam ba lu mu bëgg ci ndigalu sëriñam loola am kooka tiitatul xalaatatul leneen kooka ku topp Sëriñ Cheikh Ndigal Sène rek war ngaa xam ci moom lu bari waaye boo xamee ci moom lu bari itam daanaka sëriñ bi moom kenn de ko mën da xam loolu moo tax pour ma sori ci loolu itam daanaka man ci gàttal sëriñ bi daal xamal na ma loo xam ne ba may dem ci moom loolu taxuma woon a jóg dem ajana rek moo ma taxoon a jóg mu defal ma lii ci àddina ñëpp di ko dégg di ko gis xamu ko itam te li mu def it ñëpp a ko xam kon loolu sëriñ bi moom sant bi ñu ko yoral moom wax dëgg yàlla kawe na njort boo xam ne daanaka mënuñu ko wax. ci li mu doon ci ñun man de mooy sama Cheikh Ibra ndax loolu aw ma ci benn sikki ndax bu dee loolu moom mën na cee bokk mën naa cee sori lool moom ndax loolu moom ci boppam moo ma woon boppam ba ma xam ne mooy Cheikh Ibra ma bàyyi koo fii ci ñun bokk dem wax ko wax ko lu bare lu mu denc ci lu bokk ci moom am na lu mu ma joxoon mu ngi ci néeg bi keroog firnde bi mu ngi ci néeg bi loolu moom ci bu dee ci ñun daal mooy sunu Cheikh Ibra ab liggéeyam passé wu dara lu dul génnee nit ñi si réer gi ñu nekkoon dugal leen ci ak leer waaw muy def ci ñoom diina joo xamante ni ci siraatal mustaqim ndax sëñ bi léppam Cheikh Ismaïla Diouf Nourou Laye la te lépp Cheikh Ismaïla it lislaam la waaw nga xamante ni séeréer yi si réer gi ñu nekkoon ak ñàkk a jàng lislaam gi ñu nekkoon ak ñàkk xam diina loolu lépp moo ko génne si ñoom samp ay daara teg fa ay jàngalekat samp ay daara ñiy bay di def lépp seexal ay nit tàggat leen sampal leen ay dëkk ñuy toj dëkk yooyu te dëkk bu si nekkit kenn ku ne gis na nam koy taxawee nga xam ne bu rëddee daara ji rek da lay rëddal jàkka wutal la jàngalekat teg fa ngay jàngale alxuraan nga xamante ni moom bañ na ko ba bëggut a rëdd fenn daara ja njëkk a tabaxu jàkka ja waaw daara jeeg taalu jàngu bi mooy jiitu si lépp te yaakaar naa noonu la ko mag ñi daan doxale mooy defar bi muy defar jaam yi rek ak di fekk koo xam ne sëñ Cheikh maanaam mooy fekk koo xam ne ki jàngut liggéeyut mu xëy defar la toftal la mbooloo ngay xëy di jiite mu fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam mu xëy defar ko toftal ko mbooloo mu xëy di digle loolu moo ñu gën a marqué ci moom ak ragal bi mu ragal yàlla ak bëgg bi mu bëgg sëriñam muy Cheikh Ismaïla Diouf jaamu bu yàlla la booy liggéeyal suñu Ismaïla loolu daal xam nañ ko ci moom sëñ Cheikh Ndigal kay mu ma defal lépp daal moo ma ko defal am ma woon dara nekkuma woon dara sëñ muy moo ma defal lépp waaw sëñ Cheikh Ndigal daal mooy lislaam nitu jàmm la ku bëgg jàmm la ku bëgg ñëpp am jàmm la itam xam naa turam wi gën a rëy daal mooy wi mu wone ñu xam ko mooy nee na ab jaamu yàlla la buy liggéeyal sëñ Ismaïla waaye man na maa defe ne yërmande yàlla bu wàcc ci xeet wi yàlla jaarale ko ci sëñ Ismaïla Diouf Nourou Laye mu def li mu def ci moom mu yërmande doomu aadama yëpp ak mbindeef yëpp defe naa man moom mooy turu sëñ Cheikh Ndigal Sène bu màgg wi. lii yëpp nag boo gisee mu am amee nii tey xeetu séeréer maanaam foo mos a dëkk benn dëkku séeréer bu motoon téeméeri kër itam benn kër wolof ne fa buñ bëggee ku leen tuddal doom wolof ba la ñuy wooy buñ bëggee ku leen jullil néew moom la ñuy wooy buñ bëggee ku leen takkal moom la ñuy wooy loolu nag jeex na bés ni ki tey xeetu séeréer buñ demee bay bind ay kaamil ay xale yu tuuti di wàcc alquran ñuy naafila kaamil bi xam nga loolu moom wax de yàlla lu rëy la te itam wali kulli ummatin rasulan xeet bu ne yàlla dina yónnee ku leen mën a gindi te xam nga sëñ Ismaïla yónn bi ko yàlla yónni ci xeetu séeréer yi feeñ na foofu. Ndigal Sène
nuuru la di leer gu bawoo ci buur bi laahu jafal ay jum ñuy làmpi diine toxal fi lëndëmu réer ak mooy samp fi lislaam gu set wecc ak taalibe gu sell gu rafet jantub diine fenk àll bi yépp leer nañ jant du ronu jant tax seex ndigal ni jantam wàcce naa la jant bi demal ca kër ga ma nekkal la ca naaj wa loo digal ma jëfe ku leble jant nag fawu ñu fay la ker googu tey jii ci la taalibe yépp di serlu di sant tey xuus ci xéewalu sëriñ bi ker ga di jumtuwaayu bopp ci lay fal di folle lépp ci barkeb nuuru la ëttam ñépp a fay jonjoo nituk diineek nituk àdduna sëriñ akub dongo dikki député kub commerçant boroom xam-xam akub taalibe te lépp lu waay sàkku mu duyal la ba nga géejal lépp ca leer ya la koy tànkee ndigal seen yoon wi moom Ahmadu Lamin Seen li ma gis ci moom mooy am na mbooloo waaye mbooloo mi dana leen jaamuloo yàlla dana leen jàngaloo nga xam naa ay daaray alxuraan bëggloo na leen Serigne Touba digal na leen itam ñu nangoo liggéeyal Serigne Touba waaw léegi loolu moo tax man ma ñeme non seulement ñeme mais bëgg ak bég ci jaxasoo moom waaw. bu ñu demee gestu démb rek dinañ ne jërëjëf Sëñ Touba Xaadimu Rasuul nga séeréer wax dëgg yàlla ceddool la ñu leen xame woon àdduna di dox tey ba booy gestu di seet fan la islaam am makkaan bu dëgër siin ci la bokk. li ñuy def nii luñ gëm la waaw li ñu xoolee suñu diggante ak moom nii ak ni doxante ak moom luñ gëm la ci ne nii moo di ak murit waaw mooy jaamu yàlla bu baax mooy di jàng ba xam mooy bëgg sëriñ bi mooy nangul sëriñ bi ak nangoo sonal sëriñ bi waaw loolu lañ gis ci moom moo tax nii nu jaxasoo ak moom nu jaxasoo man ba xamante ak moom yàggut waaw yàggut waaye nag ku ko fonk laa ku ko bëgg laa. boo fi ñëwee fii ci Njàmbur Siin da nga fi fekk alxuraanu karim ñu di ko durus ñu ko mokkal lool da nga fi fekk ñuy jaamu suñ borom tabaaraka wa taala topp kenn ci jawriñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sur terre di Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul Cheikh Ndigal ci yoon woowu la nekk moom ak sëriñam sëñ Ismaïla maa ngi koy ziyaara moom itam ñu ngi sant suñ borom bi ñu Cheikh Ahmad Bamba xàllale yoon ba ñëpp a dugg ci diine bi rawatina waa séeréer te kii nga xam ne moo oote tey di Cheikh Ndigal Sène bokk na ci ñi jóg tey pour représenter dignement islam représenter Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ñu ngi sant suñ borom bi ñu Cheikh Ahmad Bamba xàllale yoon ba ñëpp a dugg ci diine bi rawatina waa séeréer te kii nga xam ne moo oote tey di Cheikh Ndigal Sène bokk na ci ñi jóg tey pour représenter dignement islam représenter Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ci gën a neex daal ñaar bokk na ci mooy defar bi muy defar doomu aadama nga xam ne bu doonutoon sëñ bi kooko du jekk mukk loolu lu ma neex la foo tourné itam nga gis mu def fa daara def fa jàngu alxuraan def fa jumaay ñuy julli te nga xam ne baaxoo wuñu loolu it lu ma marqué la ak bëgg gi mu bëgg sëñ Ismaïla ba mu leer ma ne bëggul dara lu dul sëñ Ismaïla lu ma marqué la. li ma gën a neex ci moom bu ma jàppee lii ba mu yàgg ma bàyyi jàpp la ndax lépp a ma neex waaw lu sama xol daj rek dama yaakaar loolu moom ma gënal waaye moom bëgg na yàlla lool bëgg sëriñam bëgg boo xam ne boolewu ko ak dara ci àdduna moom dem na moom ci boppam nee na yaramam du ci takk dara
néegam du fa takk dara du fa gas dara kër gi du fa suul dara lépp di ko noonu dafa doyloo sëriñ bi ba nga xam ne loolu yëpp yitewoo ci dara te ñun ñi nga xam ne moom ci gannaaw lañ topp itam moom loolu la ñuy roy ci moom. li ma gën a marqué ci sëñ bi te gën maa yéem ci moom mooy nim ma def waaw ndax nag damaa xamul lenn lu mu def lu ma gën a yéeme balaa maa yéemu ci kenn digganteem ak kenn ma yéemu digganteem ak sama bopp man mosuma fanaan daara mosuma jàng alxuraan mosuma xam dara mosuma mon dara mu fexe ba ma mel nii loolu ma gën a marqué ci moom. am na benn gàmmo goo xam ne sëñ Ismaïla daa dem Espagne yónnee ko ba mu ñëw mu ne ko kër gaa ngi noonu lépp a ngi noonu del fanaan ci sama néeg waaye sëñ bi bu xëyee day yendoog ñun fi sëñ Ismaïla doon yendu du toog ci lal bi sax bu guddee mu dem ca wurmbal bi nga xam ne wurmbalu sëñ Ismaïla la foofu la sëñ bi lal ab basang du lal effort sax foofu lay tëdd ba bët set mu ñëwaat ñu defe ne ci biir néeg bi la fanaan loolu lu ma doy ci sëñ bi la ndax sëñ bi kat li mu jiite ci jamono jii ñu toll nii mu mel rek la war a mën a mel. doomu séeréer ku ko xamoon démb ak tey wute na lool waaw te loolu lépp ci baaxu sëñ Ismaïla la gum ko baaxal mu tasaare ko nag te sëñ bi daa am lu ne sa jikkoom nee naa ko li gën a jafe moom ngay def mooy nit li nga yéene sa bopp nga yéene ko nit ñi waaw to laa yu'minu ahadakum hattaa yuhibba maa yuhibbu li nafsihi waaw nit ak ngëm yàlla mënta mat mukk te nekkut ne li mu yéene boppam loolu la yoreel nit ñi kon moom si loolu la ne ndax tey jii boo xoolee moom lim yéene boppam mooy lu baax lim ne bu ko neexoon rek sëñ bi may ko lim ko may mu téye ko moom si jëm boppam du ko yaatal du ko defal nit ñi waaw waaye moom dakaa yéene nit ñi di leen ko defal waaw te moom it léppam ci siraatal mustaqim rek la koy teg waaw teg si nag ba pare moom lépp luy lislaam rek dangaa bëgg waaw lépp lu lislaam woote wala lislaam laaj ko wala lislaam soxla ko yitteem la xeebu ci dara loolu moom ñun ñii di ak njabootam xam nañ ci dara. mooy ni ko yàlla liggéeyale defal ñu ko mu duñu defar rek moom bu ma ko gisee daal moom sama lépp jag na ak ku ànd ak man nag ak yéen ñëpp waaw. nit ñaa ngi rawante ci pas-pas yi jëf yaa nga gënante ci sell ga ak cellal ga taalibe yaa ngi mënante ci ndigal ya takk ndeer bu ne jëmm lay tegtal waaye tur wu ne boroom lay wuyoo liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mënula ñàkk ay soldaar yu dogu te am pasteef te sëriñ bi ku muy liggéeyloo faawu mu jox la ab jumtuwaay liggéeyub Nuuru Laay mënula ñàkk boroom ndigal ñu waajal ko defar ko ba muy defare sëriñ bi yëbb ci moom ba mu far doon sëriñ bi lépp lu mu laal mu doon sëriñ bi waaye nag mu dëggu te am pasteef ba kenn du ko ñaaj jëm ci sëriñ bi ab sëriñ bu gërëmee ab taalibeem seexal ko wàcc na waaye seex ba bu yokkee liggéey ba yaatal ko yàkkali ko def na la ko war lii rekk mooy yoon wi bu ku nekk nekkee ci li la war ñépp am lu ñuy sàkku yàlla nañu suñu boroom defal suñu càkkutéef te mooy yàggal fi suñu kilifa yi te fayal ñu leen seen jëf yu rëy yi Cheikh Ismaïla Diouf Nouroulah yàlla na fi yàgg lool te wér ak jëwriñam ja Cheikh Ndigal Seen ak mboolem Cheikh si mboole seen Begal
Galsen